xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Pape Djibril Fall di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne rupture bi nga xam ne moom la waa parti bi di Pastef di daan oote ginnaaw bañ daan nekk ci opposition bi ginnaaw bañ leen falee dara lañ ci amalul. kii di Pape Djibril Fall ne kàddu mu yëkkati lu koy firndeel moom mooy que ne dafa dugal ak commission d'enquête parlementaire ca biir assemblée nationale comme nu ko règlement intérieur bi daal di ko koy maye waaye ne majorité bi nga xam ne moom la waa parti bi di Pastef daal di amee ca biir assemblée nationale ñoom ñoo ko tere mu daal di ibbi ak commission d'enquête parlementaire ngir ñu daal di saytu scandale bu daal di am ca ASER te ne li ni mel waa parti bi di Pastef ginnaaw bañ daan nekk ci opposition bi dañ daan xeex ngir loolee daal di dakk ci réewu Sénégal waaye tamit kii di Pape Djibril Fall daal di woyal ne premier ministre bii di Ousmane Sonko génn bu mu génn di daan amal akub sortie ne dafa génnoon ngir daal di ŋàññ doxilinu justice réewu Sénégal te ne loolee tamit du akub acte boo xam ne akub républicain war na koo daal di peser waxatuma la ak beneen premier ministre bi nga xam ne dañaa daal di tabb nga daal di nekk njiitalu gouvernement bi. waaye tamit kii di Pape Djibril Fall daal di woyal ne régime bu bees bi lañ daal di xaar ngir daal di àddu jëmale ko ci bavure policière yi nga xam ne ñoom ñoo daal di nekk di continuer di am ci réewu Sénégal ne léegi da ngay jékki-jékki daal di dégg ay intervention si nga xam ne policiers ñoom ñoo koy daal di amal te ne ci intervention yooyee dañuy nemmeeku ko ne ay sénégalais dañ ciy daal di ñàkk seen bakkan waaye ne ba tey ba suba dégguñ benn yoon nguur gi daal di ci yëy wala ñu daal di ciy yàbbi ne li ni mel nag lu muy tekki rek moom mooy que ne waa parti bi di Pastef ginnaaw bañ daan nekk ci opposition bi li nga xam ne moom lañ daan diggee jëmale ko ci rupture ginnaaw bañ jëlee réew mi dara lañ ci amalul. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.